dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. شكر الذي لديه أفضل الإله كفيتم الأسى فسارحوا إلى شكر الذي لديه أفضل الإله سادكم الله تعالى رقدا كالأمس واليوم بأمن وخدا رمودا